ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di tàmbale suñuy kàddu ci beesal suñuy jébbal ci sang bi di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko yéeneen ci ñun ak suñu yéene ci moom yàlla na ko yàlla suñu borom matal ba mu kawe njort yi ci barke sangam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru wax dëgg yàlla di sant ci jataay bi te wolof day wax ne ku war mburu tudd dëkk moo tax sëñ Mansour léegi bañ sax sëñ Mansour ci kanam sëñ bi waaye teggi ni taalibe la rek te sëñ bi moo ci yar dañuy sant yàlla ci biir ñu boolee ci njabootu kilifa bu tedd bii bi mbokk taalibe yi wax maa ngi xalaat ci sama xel ne ci sëriñ bi moo xarañ de mi ngi toog ne tekk dal lool ci yar ak teggin gañ ko wax mës di xamee nag waaye di waxee ci ñëpp dégguma fi kàddu kenn ci mbooleem ñi fi wax sang bi rek ngay dégg te balaa nga koy xam nañ dégluwaat waxtaanu sëriñ bi yu yàggee déglu bi ñu koy déglu ci ngay xam ne jamono jii ndekete sëriñ bi lii lay dugal ci suñu bopp yi di dugal lii ci suñu xol yi di dajji kiiraay di roof leer di dajji kiiraay di roof leer ba kàddoom yooyu moo am jëmm jum tabax mooy suñ jëmm yi rek moo tax amuñu fayam jéem nga mën te liggéey jéem xam nga ne du sotti moo tax bokk na ci kàddoom Cheikh Moussa ku ko defal dara ci ñim defal amul sa bopp ngay defal waaye lim la defal mënoo koo fay waaye li mbokk taalibe yi wax li des mooy am ngor sa diggante kilifa gi daf ñoo lebal loo xam ne bam ñu koy lebal lu jafee lebal ndaw la waaye sëñ bi yitteem fekkewu ko jotam fekkewu ko alalam sax fekkewu ko ndax am na ci taalibe yi ñoo xam ne ba ñuy dem ci sëriñ bi siyaare ji léeg-léeg booy ñibbi moo lay jox paas dañ fàttali ko sibs bool bu tuuti nga ko daan fekkal te bool bi saa bu duggee mu bokkook yow yàlla xam na ko maa ngi fàttali ko bi ñuy njëkk a bokk añ xeeb naa añ bi xeeb goo xam ne maa ko njëkk a jóg wallaahi waaye sëriñ bi ne ma ñun de ci ni mu yaree sëriñ bu la bëggee yar ci taalibe daf lay tudd leeralal la lu mu dund ak Cheikh Moussa du la wax ne man ak yow de ni ki taalibe ak sëriñ bi def buñ daan xewloog moom daañ ko njëkk a bàyyi léeg-léeg sax buñ xewlowaan ba xéwal gi jeex dañuy jël ndox dolli ci naan ndox mi ngir barkeelu ci sëriñ bi fa lañ jógee xalaatuñoo bu doon toq lañ ñu boole sax sëriñ bay njëkk a bàyyi ñu wéy am na lu mu dugal di ci taalib bi te xamuñu ko noonu nga koy toppee ba dégg li Mansour wax ñeewuñ kenn ci kilifa dama koy faral di wax du démb du tey du ëllëg te du am moo tax li mu wax wallaahi bu ñu waree sëñ bi fu ñu jëm foo jëm mën na koo xalaat sax boo bàyyee sëñ bi ci koo jëm ak loo fay wut loo soxla yow man dafa mu ki la jox yàlla ba mu doy sëkk boo sippee sa loxo ci ndab loolu ban ndab ngay yor sa loxo ak loo fay seet amul mënta nekkin nag li am solo mooy yëg rek yëg bu xasee ba am sant di dolleeku te sant buy dolleeku sant day dolleekuwaat ndax yàllaa ne la in shakartum la azidannakum boo santee daf lay dolli loo santee kon ndax sant dana jeex moo tax bis bi dañ koy jëmmal mais lii lañ nekkee daa iman foo nekk ñu kaw kawal koo jaxasoon mu bëgg a jaxasoo waat ak yow ak ñu koo xam boo sàgganoon tuuti am na koo xam ne bëgg laa sëriñoo jaral na ko lu ne waaye la Cheikh Moussa waxoon daa xamul ne xale la ci yow ndax ka ngay jëflanteel a tax muy sang bi Cheikh Moussa Touré koo jëflanteel ci wàllu cëriñ da nga ko xeeb maa la wax loolu ndax fi mu aj baar bi Mansour wax na ko de am na lu ñuy xaar nag ndax yokku la baaxoo
jëm kanam la baaxoo gën a leer gën a jub gën a mat waaye kilifa gi fi mu teg baar bi kawe na de moo tax am na yoo xam ne waruñ koo tal sëriñ bi talu ko de nañ ko xool moom ni mu jëflanteeg ñi mu bokkal ëtt am nañu ko juñ ci ginnaaw am na ñoo xam ne am na luñ tal tey xam nga leen ko yóbbee am jot rek ak féex ak gestu àddina waaye ku dégg mal ne sëriñ bi fii mu teg liggéey bi fa laa ko bëgg a teg fas yéene jaamu sama borom rafetal lépp ci biir ak ci biti dana am loo dul tal danga koy jomb sax danga koy tële waaye liggéey la laaj pas-pas la laaj ba nga xam ne ni ma koy faral di waxe góor yàlla pire ka yàlla nattoo safaan bu amoon safaan ba lebal la ko yow war ngaa mat li nga doon ba safaan du nekk ci biir ak ci biti ba nga ko koy delloo yow ki la saaga nga fayu saagaa fa ne rek ki la dóor nga fayu dóora fa ne rek ki la xas nga fayu xasa fa ne rek waaye leer gi bu feesee dell fa mu war a fees moom mooy yor loolu leen di lëndëm waaye yow sa lépp leer la ci biir ak ci biti sang bi doxewul noonu ndax tooguñ ba tàyyi ñu jam ko baat ba tàyyi suñ kanam dofuñu moo ñu yar yeeñu wax ji bàyyi ko ci yàlla tey jëm ci yàlla aka ñu koo xam wax ji bàyyi koowul ci yàlla tey jëm ci yàlla aka ñu koo xam ak ñeenti xeetu wax yépp nim ñu ko jàngalee moom sëriñ bi te li Mansour wax wallahi sëriñ bi gis nga ni nga ubbee suñuy xel ubbee ko suñu bët ubbee ko suñu gis-gis mooyul sëriñ bi na ngay dégloo kilifa geneen bay gis ci kàddoom ay penalty ak i damm yu doya doy waar yoo jombale sa bopp yow loolu xam-xam la loolu xel la xalaat la dafa am ku la ci yee ki la ci yee nag bul yaakaar ne moom mi la ci yee bu ci dugaloon lu ci bokk doo ko xam ah kay aka nga koy xam da ci ko ci mosta dugal mosul am maa ngi koy wax sànq gisoo benn mbokk taane ku yaakaar ne Cheikh Moussa Touré rusee na laa wax dëgg da ngay nax sa bopp dañuy jubbanti di ñu tegaat ci yoon saa su nekk xanaa ñun ñoo dul dëgg wala ñoo dul gis te wax na ko ni bu leen ne est-ce que mukk te yëgoo leen ko ku ñu garanti sag taalibe ñu garanti la sag defaru te duñ fi rusee kenn luñ lay jubbantee du am loolu la ñu àndee di loolu sëñ bi leeraluñu ko liñ àndee mooy defal nga def bàyyil nga bàyyi defal nga def bàyyil nga bàyyi bu ëllëgee yéen amoo leen ak soxla yàlla man lay waxal waaye yàlla bu waxee ak moom ñun xam nañ ne lépp mel na ni mu war a mel waaye léegi biñ ñu waxee defal ndax def nañ biñ ñu waxee bàyyil ndax bàyyi nañ foofu la ñu amee problème wala ñàkk am problème waaye fi mu ñu teg buñ fa toogee mooy néeg bu lëndëm këriis boobu leen nga xam ne lëndëm gi lëndëmu tawféex la lëndëmu xéewal la du lëndëmu coono de du lëndëmu réer lëndëmu ñàkk problème la ngir nga mën a nelaw fa la gën a yombee bu leeroon nañ boo bëggee nelaw faaw nga ami coono mi ngi mel ni guddi rek ku bëgg say nelaw neex looy njëkk a def fay lamp yi téléphone bi sax buy éclairer ci lumière bu dul jeex mooy jamais boobu ñu may pour jamais lumière bi jolli rek da nga koy fay bu ko dara tànqale ngir nelaw ya neex léegi boobu la ñu dugal taalal ñu clim ci suñu xol yi ba nga xam ne naqar su bëggee dugg amu fa place te neex naa gis lool dangay faral di wax ne bu la leeree ne ku dul yàlla deful te yàlla lu mu def dafa gën lu la fi naqari gisuma ko léppay neex ndax dangaa xam ne lu mën a doon defaroo ko tax a jóg ak lu la yokk lu la wàññeek lu la gaañ dikku fi ndéem yëg nga yàlla Sëñ Tuubaa daan na misaal nattub jullit ni ko kuy dox ci yoon aw dëkk jam ko jamono bi ko dëkk wi jam mu koy sippi nee na bu ko dëkk wi jamutoon ci saamaan la jëm mooy jaan bu mag boo xam ne bu ko màttee mu faatu nee na li mooy nattu jullit jamono bi ngay sippi dëkk bi nag te yëgoo ne ci jaan wu ñàng nga jëm wala màttoon boo xam ne dalay rey suba mën ngaa jàmbat dëkk wi di ay waaye sama tànk bi yàqu naag nangam fekk boo yëgoon fa nga jëm di nga sant yàlla ci dëkk wii moo tax ma ne boo xamul ne dëkk wi lii la gëmal ni dëkk wi lii la gëm ko suba di nga sant yàlla ci dëkk wi la gaar noonu leen xam ne bu la gaarutoon fa nga jëm fu doya doy waar la moo tax jullit bu dundee màqaay lu muy jàmbatati du am lépp daf ci sant boromam gërëm ko xam ne tabax ko ak baaxal ko képp ko tax a jóg te jaar-jaar yooyu mooy charme bi adduna bokkul ak ajjana mooy ay wu jeex waaye adduna boo fi nekkee di dund yi lay gaar sa diggante ak sa borom ciy nattu ak i tiis ak i naqar yu mën a doon
yëg bi nga yëg ne defar laa ko tax a jóg ci ngay ci santee suñu borom ba koy xaar sax ndax moo lay yëg kon sang bi ni ko mbokk taalibe waxee ci ginnaaw liy des ci ñun lay desee waaye sang bi wàcc wax na li mu war a wax mel ni mu war a mel jëf li mu war a jëf jëflanteeg nit ñi ni mu war a jëflanteeg ñoom daan naa wax ne démb amul kenn ku gàddu saw nit jëm ci sëriñ bi am lenn looy yox-yoxi ci melo wa nga koy fekkee kàddu yamay waxee kan ko indil te saa su nekk la nag ci mbooleem mbokku taalibe yi sëñ bi may nañu loolu da nga daan yàkkam bi sax sa kilifa ne la nañ jëm ci sëriñ bi nga ne ko ah acca bismillah loolu koy yomb na lool nañ daal di dem parce que xam nga ne boo demee am ndam dana ko fekk ci melawu sell melawu njur xeebe sa kilifa mukk ci àdduna rawatina bu waxee nag mu gën a leer ci par exemple maa ngi fàttaliku bi mu njëkkee dem ci sëñ bi dafa ñëw fekk ñëw moom bu ne ma yéen a bon waaye seen sëñ bi ku baax la bi njëkkee ñëw bi ngi noonu koo xamante ne ban laa koy dóor doon na waar lool bu ma ko gisee ban laa koy dóor parce que yéeme na ci jaar-jaar yoo xam ne waaw sant yàlla sëriñ bi billaahi waaye fi mu ne di mel ci sëriñ bi kéemaan la te yee na ko ci lu bari wallaahi Cheikh Moussa taalibe yi mu yor yii ñoo ci gën a néew mooy ñiy bóof ci ronam waaye am na ñoo xam jël suñu si karnaam de waaye pas-pasam la ñuy doxee te waxoon na ko benn nga daggee fa nga daggee dikk fekk su ko ci masakul huda bii wala nga toog fa nga nekk masakul huda fekk la fa di la yar di la yéege bëri na taalibe yoo xam ne ni ñuy doxee ci sell ak mbaax ñëwuñ ci sëriñ bi de waaye fekk sëriñ bi kàddoom ak jëflanteem ak nangam fekk na leen fa taalal leen nan lañ war a dundee leer gi bañ toog foofu di ko dundee te jàngewuñ ko ci seeni sëriñ ci sëriñ bi lañ ko jàngee aka bari te buñ yaafusee gis nga taalibe yooyu mën na ñoo ëpp sax pas-pas ci sëriñ bi maa la wax loolu ay taalibe ngi fi ñëw di siyaare sëriñ bi di ko xàddiyaal te di wut ne nii ñu jaayanteeg sëriñ bi nan lañ jaayanteeg moom buñ jógee defal sëriñ bi dafa am luñ rootee ci moom jamono dafa am lu mu weesu jamono du wut ne kii jariñoo ci Cheikh Moussa Touré dëgg mooy ki ñëw jaayanteeg moom mooy bi ëpp solo nag waaye nit mën naa jëriñ ci sëriñ bi am nu muy dundee laa ilaha illallah mu koy jëriñ digganteem ak boromam te mosoo koo gis ci kër gi fii te mi ngi am de di bari lool nag léegi nag ñun la ko yàlla séddee muy suñu kilifa ñu jaayanteeg moom te xamuñ woon ne sëriñ bi mooy sëriñ bi démb kenn ku ci nekk biñ lay gàddu di yóbbu ci sëriñ bi xamoo lu bari de yëgoo lu bari de mënoo lu bari it ci yàlla mënoo dara sax man naay faral di wax ne ñëpp a lëndëmoon waaye maa àggoon ci këris man këris lëndëm këris laa la wax ci man yu bari jekku ko ci biir àddina amoon ci ay naal yoo xam ne kéemaan la te lépp àddunay kese la dund boobu bu ñu la ko tegalee tey ni nga koy séexloo wallaahi dara la nga am foo teg sa bët am foo teg sa jaayante am foo teg sa dund ci mbaaxu sëriñ bi kon nañ jëfandikoo ngor nañ jëfandikoo yiw te liggéeyam bii fexe ba bu mu laal suuf mu tëdd laal suuf sëñ bi moo ne yàlla ni ko yàlla moo ni ma wanu naati zamanun wa nahnu jamian dum naa ala rifati wal ulliyati yàlla boromam moo ko wax mooy jamono ngi ñuy dikkal boo xam ne ñun ñëpp la wax waxu ko yow de dane ko ñun ñëpp kon mbooleem taalibe yaa ngi ci biir dum naa dañuy sax dakk ala rifati ci ak yëkkatiku wal ulliyati aku kawe loolu sikki sàkk bu bëggee dugg fu muy jaar ngëm gu dam bu bëggee dugg fu muy jaar yëkkati ko kawe nag dafa bëri fu ko nit ñi teg tudd loola bu dee oto am na ko ëpp sëriñ bi ëpp ko ñu dul jeex te ci suufee lay dox boo xefee xaj xeeb na ko golo xeeb ko dégg nga sëñ Moussa Ka ne xamaana kuy suumu ñu naan ko xut bu te boo demoon diiwaa ñu naan ko kalbu kuy suumu mooy kuy muuru ba nga xam ne bët yi képp ay feeñ ñu naan ko xut bu te nee na boo demoon diiwaan ñu naan ko kalbu mooy lan kalbu ñu ko xam bari na di moom la sëñ Tuubaa yi ci Masaalikul Jinaan ne rubba abdin xat ala indal uyun ka annoo xut bu raxaa xeesu yabiin wa siituhu intishara fil buldaan wa huwa kal xirdi la dar rahman am na koo xam ne ku kawe ci bëti nit ñi la ba bu génnee ñu ne borom jamono ngoog
ay njàngaleem ak i ndénkaanam tasaaroo na ci réew yi woowu te moom day kal xir di niki golo la daal raxmaan fa suñu borom. kon li nit ñiy wax ak li yàllay dogal bokkuñu di way nangam ak di way nangam ak nangam amaana boo demee diw fekk ne rakka la ko tane waaye ñun suñu diw gii laal niin bu la laalee nga niin batt bay niinali keneen la maa la wax loolu. kon dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko la ca des mooy sang bi kenn ku ci nekk leeral nañu liggéey bi ba ñuy wax ne ku ci yokk xam nañ ku ci wàññi xam nañ loolu yàgg na te ku naxul sa bopp ñun ñii di wax ku ci dugal loo xam ne bakkan la day sone lay def alarme day mel ni alarme tiit nga xam ne lii bokk ci wala wax ci njabootam gi yombut sang bi dafa nandal seeni nopp dëgg ba ku ci bëgg a dugal loo xam ne du wut loola dañ koy yëg xam ko moo tax mu dimbali ñi koy waxal ba nga xam ne saa bu ñu waxee pas-pas bi lenn kese la mooy defar ak yëkkati liggéey bi mu jëm fu sori ndax li ñuy xaar dafa bari. Cheikh Moussa Touré ku xool luy toog ci ronam di ci bóof war koo xeeb par rapport ak fi sëñ bi àgg ci yàlla ak ni mu war a jariñee kon ñun ñoo war a takkutoo njëkkee nekk benn xam ne yàqkat bi mbooloo mi gën a soxlaa yàq mbooloo mi képp la ndax buñ defaroo lu bari jag gis nga liir boo xam ne bu màggee jubbanti ñu bari liir bii la kii yàq soxla kii warta màgg di yàqkat bu ne ci moom nga jëm ndax bu màggee lu bari jag te jàng nañ ko ci Moussa Xudar yàqkat bi kooku lay bëgg a yàq mbooloo mi nga xam ne buñ maasee di benn di yëkkateendoo di tegandoo lu baree bari defaru xam nga ne yàqkat bi du maanu ci ñoom moo tax nañ delluwaat jëfandikoo suñuy askar nañ delluwaat bëggante te jëm yàlla képp tax lépp loo xam ne ab rax la bu ci bëgg a rax nañ koo xàmmee niit ko ba mu xàmmee ko daal di koy sànni ci àll ba te xam ne du ñàkk de li feeg ñi ngi dox rax di ñu nuyu ku ko fay nag boo xefee des ginnaaw xàmmee ko rek te dëgmal saw yoon xam ne gestu waru la innal tifaati abidi lil xalqi yaxjubu baynahu wa baynal xaqi lii sëñ bee ñu ko jàngal mi ngi ci Masaalikul Jinaan jaam biy dox ci yàlla saa bu gestoo mbindee fii ñu gaar ko digganteem ak boromam te àdduna ci mbindee fi la bokk sang bi kañ lañ wax ne nitu yàlla dafay téye àddina ak loxo càmmoñam ginnaawal ko lal siraatal mustaqim ànd ceeki gaayam buñ ko soxla woon ñaan ko yàlla mën na leen koo may waaye lim mën a yàq bari diw de nangamam bi diw de nangamam bi nangam man de sama nang dugg ci guuta goo xam ne musiba la waaye bu yàlla jiitoo di laytaay bi lépp lu tege ci kaw dañ koy jëriñoo Baye Niass daan faral di ñaan ne yàlla na yàlla feesal dellu suñu xol yi ak yàlla soo koy feesal suñu loxo yi ak àddina ndax nee na xol bi bu feesee dell ak yàlla loxo yi bu feesee ak àddina du ñu lor waaye gis nga xol yi bu desee fees ak yàlla tuuti àddina bu tàbbee say loxo yàq la kon nañ delluwaat liggéey xam-xam bi defar suñuy xol laabal ko te jéem a nuru lu sëriñ bi du wut ne pexe la waaye dox ci yàlla képp la toogaayam bi ku yaakaar ne xëy rek toog ko du sotti dafa am fu mu ko liggéeyee diir bu yàgg ñu toog ñoo taalibe yàgg na ñu ne dañ daan wax ñoom ne am na koo xam ne Cheikh Moussa moo ko defar mi ngi fii ci SIPS xam-xam bi ñemewu ko te ku ñu koy seedeel day tagg sëriñ bi de tagg sëriñ bi xam dafa nga ne nit dina toog ak yow xam ne taalibe Cheikh Moussa Touré nga muy wax lu bon ci moom xalaatu ko waaye dafa am lu ñu leen dugaloon muy virus gëmloo leen ko ci sëriñ bi ñoom ñoo dox ba xam ne lii du dëgg ku bëgg a yëkkati boppam képp moo ko dugaloon ci ñoom su ko defee ñu naw kooku leen yaakaar ne mi ngi nangam ak nangam waaye kii a ngi fee ci ruq bi ne pat te ndigal la ko yóbbee woon loolu ak am lu muy bañ diggante ma kilifa loolu la ko yàlla fayee sang bi ñun bëgguñu dara xaaruñu dara lu dul sa ngërëm képp la ñuy sàmm maqaama bii ñu koy wutee nag muy boof soroon wii di la taalibeewu ba faw moo ñu gën a budul moom waaye dikki fekki milliard rek xanaa nga tànn wala nangam ak na dikki fekki nag amul solo li am solo mooy nañ doon taalibe Cheikh Moussa Touré luy dikkaat waaye lii mooy pas-pas bi jiitu defal ngeen def bàyyi leen ngeen bàyyi li ci neex nag mooy mbooloo mu ànd nekk benn lu ko gën a neex amul ma damay faral di wax ne nitu yàlla yi dafa am cër wu ñu doon wut ci yàlla ñun nag li ñu war a fàggul sëriñ bi muy lu bees tàq mooy sëriñ bi du wut ne moom la yàlla lay puukare woo ci kanam gaa yu baax yi waaye mbooloom lay puukare woo niñ àndee niñ nekkee benn ni ñuy yëkkatee ndoo di tegandoo lii bëri na nitu yàlla yoo xam dañ cee échec ak luñ baax bari na ci de
sang bii tey maa ngi faral di wax sama yenn ci mbokku taalibe ne ñeewuñ ko ci mbokku taalibe moom xëy na tey mu dégg ko sëñ bi tey këram gii na mu waroon di xumbee ci mbokku taalibeem nekk benn di saafonte di yëgante ci yu bari nañ ko seetlu rek am naam amul des na kilifa la fa woon lool boo xam ne kër gii niñ fiy jaabante am na ñeneen ñu fi waroon di jaabantee noonu am na lu ko dagg loolu yàlla bum ñu dal nañ soppante nañ bëggante nañ nekk benn te jëm yàlla kese tax te mooy gëj a gise nag mën naa am ndax jamono xat gëj a déggante mën naa am ndax jamonoy xat waaye kenn ku ci nekk le fait que diw taalibe sëriñ bi képp la ngeen bokk di boof ci ronam mu del di xool bëtu cofeel ci taalibe waaw loolu lu leneen lan moo war a yàq nangam warul am ku xool sa morom gisal sëriñ bi te yow mi ñuy xool nag nga yombalal waa ji mu gis sëriñ bi am na lu koy yombal di waaye nga am sab cigarette sol sab kilo bëgg ma gis Cheikh Moussa Touré mën naa jafe loolu nag donte naa ko gis nag waaye mën naa jafe de xeex xuloo saaga nangam dugg ci pays boo xam leer na ma ne Cheikh Moussa moom xalaatu ko waaju ko sax ma war a gis sëriñ bi ci yow dana jafe kon dañ koy nurulu fexe ba fi mu jaar ñu jaar fa dundee ni mu dundee suba ku la xool jarul nga naan ko may sëriñ bi da koy xam jox la war ma ja loolu la ñuy dimbalee sëriñ bi dimbalee ko suñ bopp su ko defee ànd bi yomb lool sax te yomb gi muy yomb day tegewaat ci neex nag benn karaj du am benn xajam du am lépp danaan teg di doxee nu neex lu waaye def yow la ko defal waaye kenn bëgg a def lépp ndax mën naa nekk soo ko mënoon sax war a def ndànk bu ñëwoon dañuy tabaxal sëriñ bi wala dañuy nangamal sëriñ bi yow nga mën lépp leer na ma ne boo ñëwoon bëgg a def lépp sëriñ bi ne la déet damaa njaboot déet da am ñoo ko bokkal di donte juróom laa yor sama juróom boobu bu ko xeet sëñ Tuubaa jot na addiya junni ak addiya dërëm ne dërëm bii junni bii lay seedeel parce que xam ne borom dërëm bi xool ba junnee ca ne te yàlla yéene lay fay kon kenn def lépp mënuta ne waaye buñ booloo nekk benn lépp sotti ak ay jàppandal sëñ bi xoolal misaal bi mu ñu jox ci bunt boo xam ne buñ bëggee engagé jaarandoo ci ba xamee ñu daaral miir bi buñ jàllee it bu nit dikkee xam ne nii ngeen jàllee muy gàcce ci mbooloo mépp am na jàllin woo xam ne mbooloo mu ko jàllee gàcce la ay dof a jàll maa la wax loolu ay dof képp a jàll waaye lañ waroon a def mooy sëriñ bi nañ def ndànk lii suñu yitte mooy jàll bunt bi waxtu ba nga ko jàllee nag amul solo xam nga lu am solo jàll képp kane maay jiitu maa ciy topp maa ciy nangam amul solo man naa nekk ca ginnaaw waaye naa jàll rek bu ñu rangee ba jàll pont bi xat damul yëngu amul buuxante amul gis nga ku ñëw dana ay nit njaay yuñ defar biir ak biti ñoo jàll fii bokkul ak jàll bu njëkk ba jàll ba daaneel bunt jàll ba dajji miir ba ñëpp ne ak saa ñu ngi nii jàmbaar lañ man sax maa daaneel miir bi yaay ki gën a dof yow xel dafa am solo xel bu amee solo xam-xam ëppati ko solo wat gaal yëgoo moo tax bu ñu yëgowee rek di waxtaan di diisoo kenn ku ci ne xam fi sa morom toll te melo la ci sëriñ bi dana jàppandal te woyof loolu maa la wax loolu te sëriñ bi fàggul nañu barke ba yàlla wax ak moom lii bisa ngi ñëw boo xam ne dañuy sax ci yëkkati ko aku kawe te wax dëgg yàlla ku xool xam ne ba mu feeñee yàgg na koo xam ne foo waxee ñu ne wax kàddu gi jant la koo jëflanteel jëf ya gën a rafet lay doon te li ci gën a neexaat mooy doo ci gis sa bopp boo ko bëggoon sax du sotti Mansour mi xam lii wàcc ci moom moo la gën a xam ne du ca dara damay faral di xalaat ne ni nga tëlee ci yëngal tànki jàmbur neexut a dégg nag waxi dof la ni nga tëlee ci yëngal tànku jàmbur tële ko ci yëngal loxo jàmbur tële ko ci gëmm bëtu jàmbur noonu nga ko tëlee ci sa bopp neexut a dégg nag te wallaahi ni ngay yëgee ne mënoo ko ci kii noonu nga war a yëgee ne mënoo ko ci sa bopp kii yëngal bee mooy yëngal bii kon jëmm ji ci lan la war a yëngu ak nu mu war a doxee ak nu mu war a waxee ba nga war cee mën a gis sa bopp ba xeeb ci keneen warta am film bi film bi yàlla moo ko bind moo ko joué acteurs yi duñ ci tous lépp scénariste bi la te mooy acteurs yi sax fa li Cheikh Moussa dafa cee gindi moo tax yay tasaare mbooloo di yàqal mbooloo loolu ñun dafay yomb loolu ñu mucc ci waaye dafay fekk lim ñu jox ñu téye ko te dund ko day yomb loolu maa la wax loolu parce que ñun du wut ne li ngay bëggal sa bopp ngay bëggal sa morom déedéet yaruñu foofa li ngay bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom fi ñu xam-xam bi woo moo ko gën a kawe
li ngay bëggal sa morom mooy gën yow li nga bëggal sa bopp. bu dee wenn dogu yàpp sa morom lekk ko ci nga koy gën a yëgee ci nga lekk ko yow. bu dee ndox mu ñuy naan sa mbokk taalibe naan ko te mandi moo lay gënal nga naan ko mandi boo ko naanee mandi ci jiiróom njëkkante fot coroxaan ngay def te boo ko bàyyee mu naan ko naanoo de waaye ci ngay gën a regge yow ci ngay gën a mànde yow ndax yéene ko loo xam ne moo ëpp li nga yéene sa bopp yow. waaw mbooloo mu mel nii leen di desal ginnaaw xamu ko amut te yëguñ ko ci kenn xamuñ ko ci kenn xanaa ñàkk waxtaan waaye koo làmb xolam bëgg sëriñ bi jeex tàkk ci sëriñ bi sàkku ngërëmam moo nekk ci xolam. waaye bu ñu waxtaanut nag njortu liggéey te inna ba'da zanni ismun moo tax di daje di waxtaan sëriñ bi joxoon nañ ci ndigal di weer bu jot lu mu gàtt gàtt daje leen daam lu mu doon bañ gis nga ñàkk a waxtaan njortay liggéey te li ngay njort ngay gis. Mansour de mën lay bañ a gis Mansour romb la ci buntu kër gi gisu la yàlla xam na ne gisu la sa njort lu muy wax soof la def xamoon naa ne du ma nuyu kii man lay bañ a gis léegi yow nga romb ko dàng nag dàng ah nga romb ne xër fër ku tooñ moom moo la tooñ wala yaa ko tooñ moom gisul la di gisul la yow nag da nga koo gis te li nga yaakaar ne moom amut njortu képp la ak a bëri lu mu yàq te fekk teguwut ci dara waaye wool Mansour nga xool ne ko sëñ bi yaa ngi romb ci buntu kër gi foogoon naa ne sax mbañ ma wala nangam ak nangam àggul fii lan laa la def muy sëñ bi gisuma la di fooy mujj la nga naroon da nga ciy jóg xam ne keneen a ko war a am wala keneen a ko war a waaye du kii gisu la jàmm du am du la jaaxal ci nit boo ko waxtaan ak moom nga xool fu muy mujj maa la wax loolu léppay saafaraw bëri na diggante yu yàqu fekk ne bu ñu waxtaanoon lépp daal di defaru rawatina ñu bokk di wut yàlla Sëñ Tuubaa daan na ko wax ñu bokk di wut yàlla mënuñoo juboo Sëñ Tuubaa nee na am na ku wutul yàlla waaye bu ñu bokk di wut te muy dëgg rek juboo képpee war a am te ñun ñëpp bokk di wut yàlla kon juboo rek ay mën a am kon sang bi ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm làmmiñ wee sob di ko wax waaye xam na moom suñu xol ne làmmiñ wi li war ci sant yee ci sant mënu ko suñu dund yee ko naroon a géey ci xëccoo ci ëppalante sama doomu baay du ma raw sama doomu day du ma raw sama ki may jàngandool ka ma séqal kenn du nangam alhaakumu takaasuru xattaa zurtumul maqaabir dund bii sëriñ bi yaa ngi ci dimbali dangay faral di wane xëccoo wu ñoo kenn jiitlante wu ñoo kenn ku dul suñu bopp jibi sayu tey daal nay gën jibi sayu démb jibi sayu ëllëg di gën jibi sayu tey doy na yitte waaye boo bëggee génn jibi dem ci keneen mooy nga dugalaaleel sa bopp poson boo xam ne dugg nga ci néeg bi nga xam ne dara newu fa la fay tiital ci yow la ne bëri na ko jommi kenn jommalu ko moo jommal boppam li ko jommal nekkul ci saayir bi waaye ci biiram la ne ba xëy jommal ko yóbbee ko fitna joo xam ne kenn xamul lan la fekk ne bu làbboon ci biti dara newu fa la koy xamal mooy yéen bokk ci biir néeg bi ngay gis lu gaa yi gisul kon kay nekkul fi ñuy xool ci ñun la ne kon nag nañ def liñ naan salbul iraada sang bi daan na ko wax bu yàgg salbul iraada maanaam sag bëgg-bëgg sag nammeel da nga koy yeesal génne ci lépp loo xam ne yàlla suñu borom gërëm ko ngay soog a départ la boo départee dem da nga fa yeggin bu tege ci yoon te ànd ak tawféex foofu la ñu sëriñ bi woo suñu dund yi tey suukar képp la lem kese la goo xam ne kaani amu ci lii kaani dund doomu aadama jikko ju baaxut la soxor iñaan rëy gisal nangam yu metti yooyu nga xam ne fii la lay tàmbalee lakk jëm ak yow yomal xiyaam laa ilaha la dàq yëpp te bu dàqee yooyu tawféex lay duy ci biir tawféex joo xam ne xakka saa boo doon fanaan ci néegu ñax sax yaay gën a neex dund kay fanaan ci étage xéewal gu wari bar ko compte ba fees dell ak xaalis mu xëy xaru nga gis ko yaa ngi koy gis waaye yow ngay yëg yàlla di ko dund di sant suñu borom di ko gërëm ci biir ak ci biti rawatina ci at yi ñu toll tuuti wut de sang bi daan na wax ne boo dajee xale mu am lu mu wax dana leer na xale bi lii mu wax jëlewu ko fulul ci mag li ñuy wax ba ñuy yéem mag mi ngi ko jëlee ngi nii toog ne tekk gën ñoo yaru fuuf gën ñoo baax fuuf gën ñoo seetlu fuuf te ne pat ne dégg rek dara sonalu ko mat goo xam ne da lay gën di yéem laa la wax nee naa li ñuy nattee keneen ba di ko xeeb bu ñu yaakaar ne daa mooy sëriñ bi lu ñuy xeebee sëriñ bi lañ gisul te mënuñ koo gis ndax dafa pare ci boppam soog ñuy woo kon ànd war naa mën a yomb lool lépp tege ci war naa mën a yomb lool
ñi jiitu war a jiitu nañ jiitu ñi war a topp ci ginnaaw kii du faqastal kenn kayit yërëm ñi ci ginnaaw jàmm na ñooy sëriñ bi xolam sedd luñ ko defal lu dul lii ko gën a ay milliards bu doon tuuru si ci barab bii muy toog ci kawam gii di xalaat ne diggante diw ak diw nangam daa mel ni nangam ak nangam loolu war sëriñ bi jiwuñu ko wallahi lazim luy boole luy defare luy nekkale benn di yëkkatee ne lu tegandoo ñuy waxtaan lépp di tege ci yoon ci lii la ñu sëriñ bi woo ci loo xam ne sax ma ne la moom jarul mu yëkkati genn kàddu ngeen defar déedéet ñun mën nañ ko di buñ ko mënu kon lu mu def ci ñun am nañ jafe-jafe nañu ak ci sëriñ bi nangam ak nangam bu ngeen ñëwee da leen di xas ba noppi li ma def ci yéen anamu sang bi mos a ñoo nettali ne ñoom dañ mos a toog seen daara am ñuy wax ne sëriñ bi dafa joxe xam-xam te yaruñu mu ne leen déedéet du wut ne da lay jox xam-xam yar la lim la jox moo lay yar jot amut di jox la xam-xam wëlbati ko woowaal naan la kaay nag fii ni loolu xel nangu na ko kon xam-xam bi lu muy jëriñ torse la bu lay niital fi nga war a jaar te mu leer naññ nag waaye boo fayee sa torse ci làmb du nga jëm yàlla nañ ci yàlla musal kon sëriñ bi ñu ngi lay wax jaajëf waaye sëñ Tuubaa am na lu mu way ne ayaa xaadimal muxtaar laa tan sa sax boobu fa man yan sa moom fal matxul muqattaw moo tax Mansour gis nga ni mu tàmbalee jëm ci saxaaba yi wax ci ñoom am lum leeral ci ñoom sant leen gërëm leen parce que buñ jëlee gërëm lépp sotti ko sëriñ bi ñun xam nañ ne am nañ luñ jëflante suñuy biir ñun ndax kenn ku ci nekk sëriñ bi duwut ne moo ñëw fekk la fa nga ne gindi la leeral la nangam ak nangam daa am ku la leeral la ba nga xëy moom jëmmi sëriñ bi kooku amoo fayam sëriñ bi jërëjëf seen naa luñ cuun yàgg fi loolu te wér te nii ma ko waxee ñu baree bari kenn ku ne mën na ko wax ci mbokku taalibe ak yeneen yu ñuy jëflante takki soxna ak tuddi doom ak ànd ci barab ak dundee nangam ak soññale ci wàllu wi niñ koy defee mu rafet sëriñ bi foo ko natt weesu na ko wallahi azim diggante mbokku taalibe ak morom ma ci loo xam ne sëriñ bi xaaruñ sax mu yëg ci dara ndax suñuy xarit a ngi nii suñu am tam jàmm ngi nii suñuy mbokk ngi nii suñuy lépp a ngi nii te lépp a ngi rafet sëriñ bi te bi ñuy ñëw xam-xam képp ñu indi woon ak bëgg a gindeeku képp waaye dem na bu mu jigi xoolal li ci daje man daan naa wax ne wëllu bi ñuy nekk xale dañ koo jëloon garawal ko lool muy loo xam ne mën ngaa dund ba dee taxee ne doo gis wëlliw ndekete yow suñ borom mi ngi ñuy xaaral yoon woo xam ne koo xaritool wëlliw la mooy daara gii nag maa la wax loolu moo tax nañ ragalante bul xeeb kenn amaana nga xeeb ku xeeb wut de te sëñ Tuubaa jàngal nañu ne bul xeeb mukk nit ci yére mu woyof bëri na koo xeeb ci yére mu woyof fekk lépp luy tedd nga lépp luy leer ci yàlla làq na ko kon bul xeeb ku xeebu siyaare siwul sëriñ bi maa la wax loolu ñu baax képp a fi daje ñu bëgg lu baax képp a fi daje su ko defee nag jàppalante ak dimbalante mënta ñàkk yàlla ñu ci am defal tawfiq ñu ngi tuub di jéggalu kàddu yi waaye sëriñ bi buñ duggee ci pays bii man foog naa ne wallaahi du ma wax dara ndax njëkk kàddu gi ñëw xol bi fees na dell xaw na yéeme na kon ñi jiitu jërë ngeen jëf waaye jërëjëf Cheikh Moussa rek la ñuy wax ndax moo waxee ci yéen yàlla na yàlla sàmm mbooloo mi yàlla na yàlla sàmm pas-pas yi ba sëriñ bi lum yéene ci liggéey bi àgg fa yàlla na ko yàlla feeñoo ci ñun ci karamaat ak i maqamaat yoo xam ne sax foogoon na ne xëy na du demee nii ci tawféex ci xéewal ci xolam bu sedd parce que lii rek a war yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci daraje bis bu tedd bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi